bi ma sëlmalee tusbaar boobu 2 heures, mën nañu wax ne 12 minutes moo jot, ci laa jotee téléphone boobu jógee ci président de la République di ko rafetlu, di ko ci gërëm. Mu waxoon ma ci nag ñaari yëf, benn bi mooy xew-xew yi amoon démbu leew na ñeseen te ñàkk a waxtaan a ko indi, li wax olof di wax ne ñàkk déggoo amul, ñàkk a waxtaan a am. Ñàkk a waxtaan rek la woon ne jumaa ji nga xam ne président bi ci boppam moo yëkkati ay centaine de millions ci xaalisu état bi, waar sax ay milliards, def ko ci ba mu yegg mu ñëw julli fa. Il a exprimé ses regrets. Ci jamonoy koor gi nee na ma ñaan bi ma ko ñaan publiquement, nee na dana ko def, li ma ko ñaan dana ma ko may, te mooy couvre-feu bi dana nekk 22 heures, lay tàmbalee au lieu muy tàmbalee 20 heures, ndax lu bari ci nit ñi dañuy ndogoo ci seen kër i xarit wala seen kër i mbokk wala seen kër i dëkkandoo, te loolu xajul diggante 7 heures et demie fi ñuy dogee ak 8 heures. Waaye bu demee ba 10 heures danañ mën a reer, danañ mën a naafile, danañ mën a jàmm sante, te loolu lañ ci jubloon. Maa ngi ko ci gërëm nag ci turu mbooleem julli ci Sénégal, ndax ñun ñëpp la ko defal. Daf maa wax ne mi ngi ci jublu dafa bëggoon ma yëkkoo ba noppi mu door cee joxe ay santaane. Kon fii ñu toll nii santaane yooye comme fi war a dugg ci sa nopp, dugg na sa nopp, ndax moom am na benn intranet boo xam ne dana ko may mu wax ak ni muy waxal ñëpp, conseil de ministre wala lu dul loola. Donc jàpp naa ne fii njort naa ne fii ñu toll nii instruction yi président bi dem na, kañ la ko nit ñi di déggee ci nguur gi, tey lay doon wala suba wala altine, kooku question de temps la. Mais président bi maa ngi affirmé ne xamal na ma ne accédé na ci sama demande.